Lamine lii de daa mel ne 111 wutini banaasi la jàppale ma sans abotini banaasi de sëñ Lamine xanaa ku ko sangoo pare boo amul résultat nga dem xotti càngaay nga takk say bagage moom xaaju ma ne banaasi de xanaa mag ñi fonkoon nañ ko lool ah xanaa war nga cee mën a baaxee benn secret la ah benn secret mag ñi de borom 21 yi ah dana ko ah jël la de 111 wutini banaasi li mu kaaf yi ma ne ko ci ko koy bindi kafoo de mooy ko doy zëkk الذي يكفيك في الظاهر والباطن يكفيك في فتح أبواب الأرزاق يكفيك في حل المساكين يكفيك في جلب الخير يكفيك في دفع السر يا كافي nee nañ ku koy weer doo soxlaal kenn dara de am na ñu ne sax boo ko yàggee weer day dem ba da lay dugal ci da ngay réy wax ni sa soxla yow boo feebaroon sax da nga koy rusoo kaafi la tur kaafi la moo tax ma ngi ne tur yàlla boo ko liggéey rek la nga ci bëgg ci jal bu ak dafa yàlla na ko defal mooy limu 111 parce que yaakaar naa ne buñ ko bindee wàcc ni banaasi nii bu paree boole ko ñoom gaayee saa gaay ah la ilaha illallah xamante garab bi moo nekk nii ba pare moom nga koy kaasee rek ndax bii sungu moom ku ko laal bii sungu moom danga naa ne ku ko laal moo gaaw di faroo ubbi ko fàq nas mu lay nee na ma am na saafara yoo xam ne ku sa ndey liggéey sax mënoo koo sangu même boo fekkee bi ñu koy defar sax bu ñu la ci may day tuur am na saafara yoo xam ne boo amul liggéey lay sax mënoo ci am yow boo amee jafe-jafe def ñu benn waxtu yi banaas rek mën na faj aajo yi doomu aadama ma ngi daan ko bi di ko booleeg 111 téeméeri dégg sump ak fukk ak benn mooy 111 dégg sump loolu dafa baax na ci cat am na yow watini banaas yoo xam ne koy bindee watini banaas yi aaya bu nekk nga def saar bu nekk aaya bu nekk nga def alam nasra léegi saar bu nekk boo àggee ci saat gi soot yi nga bind ci suy na loolu jëm ci wàllu bayre la pour affaire bayre njaay la am na watini banaas boo xam ne miim boo àgg da ngay def tur taalib ak matlu loolu pour affaire noob la pour jigéen ñi noob seen loolu boo xoolee noob sawaru ma jëm jigéen ñi dañoo sopp nga xanaa soxna yi mën nañ ko gis noob la te noob moom danga xam ne mën naa jàpp ñëpp daa mel ne des na de watini dimb iqra beer inna anzalnaahu daqaar
انتهى الأمر ده. Dem déjà ko ñu paré nak seen sa mal ana sumu fi ay ni way gis nañ bi mom ñu paré ba kaas ko ñi ci soxla nak ku dem ku soxla nak liko dalé Kaolack ba ba sokon ba gambi ku leen soxla rek jor nga ak sa jaar ak seen Lamine waaw ku ñew ci yow la nga tibbal ko jaaré ni mu laal dina garab yi mo nekkon ni wotini moy dimbu iqra beer ina anzalnahu daqar lam yakuni possible ki iza zilzilati ngeran wala adiyati sotu geng alma ona kad al kafiruna tikhad iza jaa fuf al masjid choh wala mbote choy adna si dugot al qari'atu rat al hakum sam wala asir dimbali waydo dikuli dem alam tara kayfa wasosor non la ba nek ba mi mat di ila fi ninkom ba 21 garab yi mat defena 21 garab yi ko bolé li boko sango bo gisul dara mun nga dem xot sa ciagay ut nak bu baax nga yow xana yow wajal sa sarax rek mo dess da xamne yow do do ubbe assalamu alaykum wa rahmatullah te nak kaas lu ci neex day sakanal sungu coono yi mi ci def rek yalla du koy neena la coono financier coono yaram nit ñi nak ñi ngi tëdd nelaw heure bi waaw dëgg la nga dolli saafara ñu dal tiimal kii ñoro mam jaay sax mo da mel sëñ Lamine sumbu fal Alxuraan li ci gën mooy bu ko wér naaj lu bañ ko wér naaj jamono tàngaay lay nekk sax comme ni nga wax ni xay wala da nga boo xëy da nga yaakaar def ci woon c'est la yàggu la kaas boo kaas de بعدين بسوق ان شاء الله. لا حول ولا قوه الا بالله.